waaye mussari bi ne mu toog. ne El Hadj Ibrahima Amadou. ne El Hadj Ibrahima Amadou. mu rawoon ñëpp. mu rawoon ñëpp. te man xaw ma dara. te man xaw ma dara. toog ci kanam nit ñi. toog ci kanam nit ñi. ñu laaj ma. ñu laaj la. ma wax la ma neex. ma wax la ma neex. la dëppoog sama bànneexi bakkan. la dëppoog sama bànneexi bakkan. taxut muy waxee dëgg de. taxut muy waxee dëgg kat. taxut muy waxee yoon. taxut muy taxutut muy waxee yoon. ndax ne. ne borom xam-xam ma jub. taxut nga doon borom xam-xam. taxut nga doon borom xam-xam yow. da ngay jàng door a doon borom. da ngay jàng door a doon borom xam-xam. bàyyi def ma daan wax ne. mu ne bàyyi def ko daan wax ne. jàngu tari fen la. jàngu tari fen la Saalo Saalo Dakké. jàngal. jàngal. loolu la ma daan wax. loolu la ko bàyyi daan wax. waaye feeñ na léegi. waaye feeñ na léegi de. ñu bëri ñu jàngut ñu ngi tari. ñu bëri ñu jàngut ñu ngi tari. loolu nag moo indi coow li. loolu nag mooy li indi coow li. moo indi réeróo bi. moo indi réeróo bi. kum mën a doon. kum mën a doon. na la bàyyi jur. na la bàyyi jur. boo xamut. boo xamut. mënoo wax nit ñi li dëppoog li nekk ci téere yi. mënoo wax nit ñi li dëppoog li nekk ci téere yi. mënoo wax nit ñi li dëppoog li bàyyi jaaroon. mënoo wax nit ñi li dëppoog li bàyyi jaaroon. tawat bi bëri na. tawat bi bëri na. ci Abdou Wilane mii nekk Kaffrine di yàq. mu ne ci Abdou Wilane mii nekk Kaffrine di yàq. dina koy dëgëral ba ñun la jógee. waaye fu mu mën a jógee. waaye fu mu mën a jógee. di ci man. di ci moom. di ci sama mbokk. di ci mbokkam. di ci kum mën a doon. di ci kum mën a doon. tëdd ci dëgg. tëdd ci dëgg. bàyyi masta oote ne. bàyyi masta oote ne. nañ daje di fecc. nañ daje di fecc. masta masu ñoo sikkar ci kanama. masu ñoo sikkar ci kanama. allah bàyyi. allah bàyyi. lépp loo xam ne lii dëppoowut ak sharia. lépp loo xam ne dëppoowut ak sharia. mosu koo oote. bàyyi mosu koo oote. mosu ta wax nit ñi ne nañ toog ci bëccëg a weer koo. mosu ta wax nit ñi ne leen toog leen ci bëccëg a weer koo. mosu ta wax nit ñi ne bu leen julli. mosu ta wax nit ñi ne bu leen julli. yittewoo leen yàlla. yittewoo leen yàlla. fuuglu leen yàlla. fuuglu leen yàlla. waxuñ fuuglu leen yàlla sax ci seen i wax. waxuñ fuuglu leen yàlla sax ci seen i waxtu. ñoo wax ne. dafa wax ne. fuuglu leen yàlla ci seen noxo yi. fuuglu leen yàlla ci seen noxo yi. nokk gi ngeen nokki rek. nokk gu ngeen nokki rek. na ngeen xam. na ngeen xam. na ngeen ca demee ci yàlla. na ngeen ca demee ci yàlla. loolu la ñu dénk. loolu la leen bàyyi dénk. kooku talu ta fa. kooku talu ta fa. talu ta dëgg di fecc. talu ta dëgg di fecc. loolu mooy wax ji. loolu mooy wax ji. te moo nag leeral la man. wax yëf yi mu leer. wax yëf yi mu leer naa ñi. kum ci neex. ci neex ba nga ne toxale gënal. na nga dem ca Foma. demal ca Foma. waaye bu ci dem ci Touroubaay. waaye bu ca demee ca Touroubaay kat. bàyyi diglewut ko de. bàyyi diglewut ko kat. ba ci demee yaa ngi koy tool yaa ngi tool sa bopp. fa yaa ngi fi. fa yaa ngi fi. ku bëgg a foo na fa. ku bëgg a foo foxal. waaye nag yàlla diglewut ko. waaye yàlla diglewut ko. yàlla diglewut lu ñaaw. yàlla diglewut lu ñaaw. na ngeen xam kenn. mu ne kenn ku nekk ci ñun na xam li mu war a def. di ko def. di bàyyi. di bàyyi liñ kere.